sunu xutba tey ñu ngi koy jëme rek ci fàggu lu lew ni mu war a bépp jullit mooy nga fexe ba lépp looy dund rek mu nekk lu lew waaye ngay moytandiku di dunde lu xaraam. ginnaaw bi nu jiitalee sant yàlla sunu borom jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéen jaami yàlla yi sunu borom day moo ñu daganal lépp lu lew ba noppi leeral ñu lan mooy lu lew. yàlla day mooy ki xaraamal ci jaamam ñi ci jullit ñi lépp lu xaraam ba noppi leeral ñu lan mooy li xaraam. yàlla sunu borom daf ñoo digal lépp lu ni lekk mu nekk lu lew. yàlla daf ñoo tere ñuy moytandiku di wut alal wutiin wu bon wutiin wu xaraam. ndakat yow doomu aadama bi li sunu borom bind ci sëb jë ni di nga ko am ala kulli xaal di nga ko am. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni doomu aadama bu daan daw wërsëgam ni ki muy dawee dee du tee wërsëgam dina ko jot. kon alali adduna ji nga xam ni ala kulli xaal doo faatu mukk mbete bi li ci suñu borom rëdd ci sëb jë da nga cee jot jërul ci yow nga koy amee aminun wu ñaaw jërul ci yow nga koy amee aminun wu xaraam. ci alali adduna jii de barawaana ko jaral na ko mooy yàlla jaral na ko mu amee ko amin wu xaraam ba dagale ko ba defee ne jariñoo ko rek moo ko defee suñu borom jële ko fi. kon li ngay wut xamoo ndax di nga ko jariñoo jërul ci yow nga di ko wute wutin mu ñaaw woo xam ni mbugal rek laf lay jural ëllëg yawmal qiyaam. moo tax sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci alquran ci suuratul baqara ci aaya 182 ni yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dee leen xool li lew ci li nu leen wërsëgale ngeen di ko lekk ca ngeen di sant yàlla ndeem nekk ngeen di ko jaam moom rek yàlla. sunu borom dafa tele mbooleem ñi ko gëm ñépp ñuy moytandiku di lekk alal ju xaraam ak noo ko mën a amee moom alal ci muy ameen wu xaraam sunu borom xaraamal na ko ci yow. mu mel lu mel ni lekk riba ak alal joo xam ni dafa jóge ci carte ak lu mel ni moom. moo tax am na benn hadis bopp muslim moo ko génne jëlee ci Abi Hurayrata mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yonente bi def ni yéen nit ñi yàlla day ku teey la ca du nangu mukk lu dul lu teey. moo tax ba tey yow mbokk mi ñu ngi lay xupp bu baax ngay moytandiku di wut alal ci wutiin wu xaraam. alal saa boo koy fàggu fexeel ba fàggu ko fàgg yi noonu wu lew ngir ni kat lekk lu xaraam dafay waral ci jaam bi bu ñaanee sunu borom yàlla sunu borom du nangu ñaanam. dafay waral ci moom bu jaamoo sunu borom du ko nangu ca barawaana kuy jëf lu bon fekk la mu lekk rek moom lay jëf. lépp loo lekk faw kem la nga lekk rek lu mel noonu nga koy reesale. boo lekkee lu xaraam ci jëf ju bon rek nga koy reesale waaye boo lekkee lu lew ci jëf ju baax rek nga koy reesale. kon boo bëggee nekk koo xam ne da ngay sawar ci topp yàlla na ngay sax ci di lekk lu lew. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na muy hadis boobu Buxaari yi ba tey moo ko nit jële ko ci Abi Hurayrata mu ni yonente bi day wax na ni jamono ngi ñëw joo xam ni nit ñi duñu faaleeti li ni am ci alal ndax dafa lew wala dafa xaraam. moom daal nanu am rek ak fu mën a jaar ba am. yow jullit bi yow muy aji gëm yàlla laa bireel sa bopp ci adduna bii nga nekk mooy di xool lépp looy lekk mu nekk lu dagan ca nekk loo xam ne ab jaam war na koo lekk wala ab jullit. waaye booy wut ngay wut wutiin wu dagana wut mooy ngay fàggu fàggin wu lew ndax alal jii nga xam ne yaa ngi ko yor ko dagale ko mu néew mu bari. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ëllëg yawmal xiyaam amul benn jaam ci jaam ñi boo xam dina yëkkati benn jéego mbete bu suñu borom daf koo laaj ñeenti yii. bokk na te ñeenti yooyee alal jii nga yoroon fan nga ko jëlee bi nga ko amee ba yeggee ci lan nga ko dépassé. bokk na ci lekk alal ju xaraam mooy nga jël ay nit di leen liggéeyloo nga war leen a fay bañ leen a fay. mën na noo nekk say mbindaan wala ñu nekk say surga wala ñu nekk say mineebar ñoom day seen àq nga bàyyi ko ci sa alal di ko lekk loolee dafay yàq alal waaye dafay waral sa alal ji bu lewoon sax duutu lew.
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni ñi ngeen di liggéeyloo moo xam muy mbindaan wala mu di surga wala mu di mineebar saa buñ leen liggéeyalee ba pare bala seenu ñaq di fer na ngeen leen fay. ñaq as gor kenn du ko bàyyi ci sa alal dafay yàq alal dafay dind barke ci alal kon képp ku lay liggéeyal ba weer dee nga war koo fay bul xaar dara waaye lam am ci sa alal te muy àqam na nga ko fay ci lu gaaw a gaaw. bokk na ca wuti yu xaraam yooyee mooy di fàggu alal ci di jaay lu ne tere lu mel ni sàngara ak yu xeetoog moom waaye bokk na ci lu mel ni lépp loo xam ne das koy jëfandikoo di ca muy tux mën naa nekk cigarette wala Marlboro wala lu mën a doon rek muy xeet yi ni tuxe nga di ko jaay alal joojee na la leer ni boo ko yoreet nekkul alal ju dagan waaye alal ju xaraama xaraam la. surtout nag lépp luy xeetu tux ndax tux dey boroom xam-xam yi yépp maase na ni dafay yàq xolub doomu aadama waaye dafay yàq aw yaramam waaye dafay yàq alalam kon loolu rek war na tax nga dégg ni kon ndekete lu xaraama xaraam ca lu jara moytu la bari ay lor lool am ay jeexiiti lor yoo xam ne amee na ko ñeel ki koy def yu baree bari yoo xam ni mu ne su ko li koy fàggu lu lew mu mel ni nag li gën ci li ab jullit di fàggu mooy lim fàggu ci loxol boppam. boo demee ci saxiixul Buxaari yi di nga ca gis mu jëlee ci almiqdaam mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni amul kenn kuy lekk lu gën ci moom li muy jëf wala li muy liggéey ci loxob boppam. kon da nga ciy dégg ni kon bokk na ci métier yi gën a lew mooy mbay ndax ku ne xam na ni mbay day ki koy def lépp moo koy defal boppam. kon képp koo xam ni suñ borom daf la cee xiir mu nekk sa métier na nga ci góorgóorlu bu baax te xam ni amul métier mu ko gën a lew ci jaam amul métier mu ko gën a barkeel mu nekk métier moo xam ne bari na aw yiw lool bari ay tiyaaba lool. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ab jullit du jëmbat benn njëmbat wala mu bay dara nee na ba ima lekk ca wala nit wala njanaaw lu may ne loolee sarax lay nekk ci moom kon lii mbay rek moo ko man waaye bay bokk na ci ngëneelam saa boo koy def yaa ngi dundal suuf ci loolu lépp dafa nekk lu am solo ci jaam bi waaye mbay day nekk na loo xam ni lu metti la lu tar la ndax baykat bi de mooy ki nga xam ni fajar lay yeewu dem ca tool ya naaj wi tàng lool naaj bi yépp di wàcc ci kawam attaa sax léegi taw bi fekk ko ci àll bi ba tax na ne yow mi nga xam ne dangaa dëkk ak moom na ngay moytandiku di ko tooñ surtout yow mi nga xam ne nag dangaa yorug jur baykat day yàqal ko ay toolam surtout jamono jii de képp ku koy def te yorug jur na la leer ni day yaa ngay def loo xamul nit nag mënta nekk fépp waaye yàlla sunu borom day mi ngi gis ñëpp mi ngi fépp muy tàng muy bëccëg muy guddi heure boo jóg jël sa jur dugal ko ci toolu jàmm na nga xam ne yàlla mi nga xam ni gëmmul nelawut mi ngi jàkkaarloo yow te sunu borom day ku maandu la am na fu tooñu jaam bi di yegg ci moromu jaamam yàlla mooy fayul boppam te yàlla day daraam xëjut ci jaam kon barawaana nga yarub jur mu xëy sànk ci lu gaaw xamoo fu mu jaar fekk la ko waral du lenn lu may àqi baykat yoo xam ne dafa nekk ci biir jur ga kon képp ku sunu borom may nga yorub jur te dëkk ak baykat na ngay moytandiku di leen yàqal lanu bay ngir ni kat loolu de ku koy def yaa ngay tooñ gu rëy rëy te sunu borom wax na ci alquran ni inna laa yahdi al qawma zalimin ñii tooñ moom sunu borom nee na du ma leen jubal mukk innahu laa yuflihu zalimun ñii tooñ it yàlla nee na du mu texe mukk te day na ngay moytandiku ñaanu ku nu tooñ te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yónni Muhaas ibnu Jabal Yaman bokk na ca la mu ko dénk daf ni ko moytandikul ñaanu ku nu tooñ ndax moom tey digganteem ak yàlla sunu borom kiiraay duxu fi ñu wax ni képp koo xëy da nga koo tooñ bu yëkkatee ñaari loxaam di la ñaan yàlla sunu borom dafay yëkkati ñaanam ko ci kaw niir yi sunu borom daal di giñ naa ci sama tedd nga gi ak sama màgg gi yow mi ngi tooñ de dinaa la dimbali kon tooñ lu jar di moytandiku la surtout tooñ as gor soo xam ni xamul lu may dunde aw ñaqam ca loolee mu sëgg di ca bay day mu néew mu bari ca la yaakaar teddal ci ak njabootam kon yàlla na ngi sunu borom ni ki mu raxase suuf si ci taw bi yàlla na ngi sunu borom raxase noonu sunuy bàkkaar ci sa njéggal yow yàlla sunu borom waaye sunu borom yàlla na nga raxas sunuy xol ci bépp njàqare ak bépp xat-xat yow sunu borom
yàlla boo ñu rey ci sa mer yàlla boo ñu alak ci sa mbugal yàlla na nga ñu jàmmal yàlla na nga ñu jéggal suñuy bàkkaar yàlla na nga ñu yërëm yàlla na nga gërëm suñuy jëf yàlla na nga nangu suñuy jëf yàlla na nga ñu jéggal yàlla na nga ñu boole ci ñooñ àjjana yi allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa qina bi Touba Point boo diggee YouTube da ngay bind Touba Point nga laal kolos ba abonné mboolem si son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga si jot incha allah.